Madiambal Diagne nit koo xam ne kii la nit ku bon la noonu démb la def ni fa ay voyage dugg Casamance di influencer naan Sonko mi ngi nekk rebelle yi moo fekk ne am nañ fi ay terroristes et di influencer ànd ak Antoine Diome di pétiner population sénégalaise. Madiambal Diagne ak journalam bi li mu wax moo raw fuuf li nga xam ne Pape Ali Niang waxoon na ko fi donc nit koo xam ne kii la pour man ku ñu war a pétiner la ñu ko war a corriger ba pare pétiner ko sans pitié. Je dis bien mes mots. Il faut, je pèse bien mes mots, il faut le pétiner sans pitié. Madiambal Diagne bi régime bi nga xam ne valide nun candidat wu Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba léegi dafa mel ni ku jafur mu di ñuy wax ne Sénégal yi mel ni moom mooy tànn président moom mooy tànnal Sénégalais yi président kan moo leen war a jiiti. Les Sénégalais sont choisis mais yow lan nga ci man li muy wax li il faut le pétiner sans pitié. Il faut le pétiner sans pitié. Madiambal Diagne da ngeen koy corriger ngeen pétiner ko sans pitié. bu leen fàtte ne mu ngi woon tout à côté ci Macky Sall. Il dafa bëgg a def tout possible pour déstabiliser régime bi parce que dafa am ay intérêt ci littoral bi ay intérêt lay couvrir personnel moom lay couvrir. Il faut le pétiner sans pitié. Mamadou Ibra Kane nag nit ku xamadi la bu yàgg nag da ngeen di fàttali bi muy poser question mi maître Abdoulaye Wade lan la ko Wade tontoon. ñoom bu ñoo jàppee ne politique affaire yi ethnie la politique du affaire yi ethnie bu fekkoon ne bu fekkee affaire yi ethnie la vous êtes du leen majorité ci Sénégal da ngeen fay fekk nit ñi di takk xeet yi di takkante seen biir amante ay jabar amante wëllëre amante kóllëre amante jàmm ak salaam yéen a fi ñëw indi lii. waaw il faut ngeen pétiner leen ñoom mooy Bougane Mamadou Ibra Kane Madiambal Diagne il faut ngeen pétiner leen sans pitié. Bougane mbëtt la rek ma nekk ci biir paxam heure bu la jekk ko dalay matt duggaat ci biir paxam il faut le couper la tête. waaw surtout Madiambal Diagne il faut le pétiner sans pitié. voilà bien yi nga xam ne daf ko am yëpp te dul yoon yëpp ngeen récupérer ko tout ngeen saisir ko voilà.